Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bokki julli yi, bokki talibi yi, fu ngeen mëna nekk ci biir réew mi ak bitim réew, te di ñu déglu ba ngeen di ñu sétan. Ñoo ngi fii ci kanam ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Sidi Mokhtar Khalil Général Kulli Mourid, ñu ñaan suñu borom gën ko fay yàggal lool te dolli ko ak wér. Mu am kàddu yu mu fas yéene yëkkati jëme ko ci mboolem talibi yi déglu ndigalam ak mboolem askani ak talibi yi ak julli gi fuñ mën a nekk ci biir àdduna bi te dañuy déglu. Serigne bi moo am kàddu yu mu fas yéene yëkkati jëme ko ci jullit yëpp ak talibi yëpp ñu maa si déglu ko. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yéen mbokki julli yi, yéen mbokki talibi yi, yéen askan wi, yéen kilifay diine yi, yéen kilifay lislaam yi, seen mbokk, seen mbokkum talibe, seen mbokkum kilib moo leen di nuyu. Gannaaw nuyoo yi ñu ngi leen di xamal ne fii ñu toog toogee fi jëm Cheikhul Khadim gan rek la bëgg ci réew mi ak njaboot gi ak askan yépp. Kon nag damaa dégg ci njaboot gi mu wax ci loo xam ne lii ci sañ bas mi dama metti la, dama metti la. Ma bëgg la xamal ne moom ma yëbaluma ko fi wax loowuma ko sañ bas réew mi amee ay yëngatu laa ko yebal ne ko demal wax ak askan wi ne leen ne amuk dal ndax ak dal ci la lépp nekk te ànd ci teggin ànd ak yar ndax teggin kat ku def nekk teggin kat doo tejji dara, ku def yar ak dëkk itam doo yor dara. Kon nag di amul yar ak ci teggin te amul dal te xam ne Cheikh Bassirou mii lu mu wax maa ko wax mooy samay bët moo may xoolal, mooy samay loxo moo may làmbal, mooy samay tànk moo may doxal, lépp lu mu wax maa ko wax. Te it mayatuma kenn koo xam ne kii da nga wax lim ci lu jëm ci woon da nga jëm ci lu jëm ci leneen mayatuma ko kenn. Moom mu ko waxatal mayatuma wax kenn, mayatuma ko ko.